jërëjëf mbokki internet yi suivre à travers Djolof Info, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Amaat mbégte comme ni ñu koy defee sa Sune Saline Omar, l'animateur du peuple, l'animateur qui frappe là où ça fait mal. Alors mi ngi noonu seen émission Les Buzz de la semaine, comme ni ñu koy defee sa Sune, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Xam ngeen ni Mawlud bi moo taxoon amoo leen Les Buzz de la semaine semaine bi passé, mooy weekend bi ñu génn. Alors dama ci ànd ak samay naataango kii di Serif ak Sista Alima La Nova. Sista Alima, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu l'animateur du peuple Omar Saline, di nuyu téléspectateur Djolof Info, di leen di ne comme ni ñu koy defee saa su ne chaque samedi andil leen Buzz de la semaine, ñoo ngi nii. Mi ngi noonu mbokki internet yi suivre à travers Djolof Info, tey nag ñu ànd ak Serif. Alors moom moo ñëw rejoindre concept bi nga xam ne mooy Les Buzz de la semaine. Serif, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak internet yi lay suivre. Jërëjëf Saïd Omar, jërëjëf ñi seetaan mbokki internet ami fidèle cher internet Djolof Info. Maa ngi leen di nuyu, man la Serif Diamé, ravi de rejoindre le groupe ci Les Buzz de la semaine. Di nuyu Sista Alima sunu jigéen. Donc voilà, mu ngi noonu du yomb benn yoon ci Buzz de la semaine lay xewee ak Saline Omar. Acha, mi ngi noonu kooku mooy Serif, dégg ngeen voix bi, nee naa la kii mooy animateur. Animateur bi nga xam ni c' est lui même qui frappe là où ça fait mal. damay tooñ rek di naan man maay door fu métti fii, waaye moom mooy door fu métti. Alors mi ngi noonu mbokki internet yi ñuy suivre à travers Djolof Info. Alors comme ni ñu koy defee saa su ne, ñu ngi concept bi xam nga ni muy demee saa su ne, dañuy entamer li nga xam ne mooy rubrique Les Buzz de la semaine ak Sista Alima. Comme ni ñu koy defee saa su ne, nama ngeen ko dafa soxoo na feebar tuuti, waaye tani na ñëwaat nag doole. Xam naa léegi moom waaw tani nga yaram gi baax. Waaw ñu ñëw gën leen andil xuus ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne, andi ñëw ci suñu rubrique. Ñu ñëw andil leen ci kooku noonu ñu ne Fambay. Ñëpp dégg ko, mu defoon lancé woon ay cri de cœur. Ah yàlla def na, jëlee na ko fii, wàccee na ko coonam, waaye mu doon lu métti métti métti. Ñun suñu sago mu demoon suñu waroon dem ba opéré wu. Ba opéré wu. Voilà ñu jóge ci ñëwaat ci kii di Mbay Sapar Sapar, ñu xamee ko ci Moustapha Mbay. Moom tamit mu nekkoon TikToker bu mag. Ñëpp xam ko, ñëpp ràññee ko kaakaar macha allah, mu doon dox ay jéego yu rafet ci TikTok bi. Andi ci ay waare yu bëri yu bëri yu bëri yu bëri. Yàlla moom it jëlee na ko fi, yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjanaam. Mu doon lu métti Sénégal fan yi moom dund nañ lu métti métti. Lu métti métti. Ñëwaat ci kooku foofu di Grand Yoff bi nga xamante ne bi ñu ne am na benn xale bi nga xamante ni donc foo berlay cour de 19h05h. Ñëpp dugg moom kese moo nekkoon ci bitti xale bu am 8 ans. Donc il faut que ñu waxtaanaat ci li jëm ci affaire pédophilie. Ça frappe mal actuellement. Donc bu ñu gisee mag bu am 43 ans war a def xale bu ndaw genre acte yooyu noonu, franchement dafa doy waar. Loolu lañ leen amal ci rubrique bi Omar Saline. Alors man li ma ci njëkk a addu comme ni nga waxee Serif. Waaw nan nga déggee, nan nga gisee rubrique génn àdduna Fambay. Alors dèjà di Massaou, dèjà famille bi di leen wax ñu ngi leen di jaale bu baax a baax ñoom ñëpp. Mais mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, loo xamante ni ñi war nañ cee gën a jàngaat parce que c' était pas normal. Fambay toog fii soxla aide, ñu war koo jàppale ba tey ba ni mu mujjee. Gaa nag yàlla moo bind dund moo bind ñaata bakkan aussi comme ni ñu koy waxee kulli nafsin saayixatil mawti. Yàlla loolu wax bakkan bu ñam dund dina ñam di. Mais dafa am ñoo xamante ni wax dëgg yàlla rafetul si sunu réew. Nous sommes di un pays bi nga xamante ni teranga lañu wax. Donc pays de la teranga ko wax mooy jàppalante, mooy dimbalante. Donc man je déplore l' acte parce que yàgg na yuuxu, yàgg na woote wàllu. Seet nag am na ay bonne volonté yi ci jotoon a àddu def seen kéemtalaay kàttan xëy na nag matalewuñu. Mais waroon na mën a am taxawaay bi gënoon a rafet ba tey jii mu demoon faju si sax ba ñu mën koo mu nekk mu wér quoi. Voilà c' est ça. Comme ni ko waxee am na solo. Sénégal dañuy seetaan ba jëy am ñu doogee jéem di wax te or que pour man lu ko waroon faj 100 millions wala 200 millions bon lu doonoon 1 milliard sax pour man bakkana bu ne koor loolu. Alors am nañ ko, ñàkkuñu ko. En tout cas du ma wax kii mu kale état bu Sénégal laay joxan baaram tuuma. Ndax ñoom ñooy njabootee ñëpp. Fambay doomu réew mi la. waroon nañ ko mën a jàppale mu dem defi opération bi nga xam ne waroon na ko def. Gis nañ itam suñu frère Waly Dalla Joseph. joxoon na tamit lu toll je ne sais pas 15 millions. 15 millions waaw ci wax 15 millions. moom Fambay moo ko waxal gémmiñ moo ne waaye teel xaalis bi. ba parce que soo ma ko joxee itam dama koy jëfandikoo. voilà mu doon loo xam ne itam gis nañ ni muy def ay actes yu rafet macha allah. moom Waly Dalla Joseph waroon te ñu ci gënoon placé ñu ci gënoon yeewu pour def loolu. def ñu ko muy état bu Sénégal war nañ ko mën a jàppale fay da nga ko jéem dem essayer. effectivement daal di def li nga xam ne mooy opération bi nga xam ne moo ko tax moo tax kay ñu bàyyi ko fii. muy gis ñu borom. alors Alima mu doonaat lu am solo nga waxaat ci Mbay Sapar Sapar. Mbay Sapar Sapar mu doonaat lu doy waar. waaw semaine bii boo xoolee daanaka.
ça a été une semaine très triste, surtout côté décès. En bay sapar sapar tamit mom ñu ngi jaalé famille bu baaxa baax di len massaw aussi parce que nek na lo xamne lu triste la accident la defone muy lu metti te mu nekkon ko xamne da daan yé nit ñi ci tiktoker bu mag daan joxe ay conseils donc conseils yoy nak dinañu manké bu baaxa baax mais batay ñu ci jangal li nga xamne nit ki bo nekké ci aduna fexel ba li nga bay sa war ba nga xamne bo fi génné cédé yi mëna rafet ndax bo xolé cédé yi ñu ko sédel ak képp ku nekk lim wax di nga xamne xel dina mëna dal ci mom donc vraiment momit ñu koy massaw bu baaxa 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 baax di ñaan fi mu jëm yal nako gënal fi mu jëgé mu do lu am solo mu do lu am solo ku ci nek ñu koy joy ku ci nek ñu comme ñu ko waxé ñu koy ñaanal duko sédel du ay cédé rafet machallah parce que mo moko liggéey en fait so xolé mbay safa safa bayu kenn ko Macky Sall sa nga koy togn nak ci kan la xam nga lolu doon ñu doon lo xamni dina manké sénégalais mo manké sénégalais ndax mbay safa safa dafa doon nit ko xamni toujours dañuy gis ci humour bu muy def ci TikTok mo xam ci plateforme digitale yépp ko dem da nga gis mbay safa safa mu doon nit ko xamni itam bu mu ñëwé ba légui di def humour sénégalais yépp ñu ngi apprécier lu muy def machallah ko nit ku baax itam légui lay mu def vidéo bi ci yéé yéé nit ñi la lay joxé conseil comme niñ ko waxé machallah mu doon ay acte nice machallah ñu koy jalé Sénégal diko jalé Touba bi nga xamni fa la fekk ba ko jalé askan Mouride bi diko jalé ñep ko xamni ci ñu ko jalé ñep aussi ñu ko jalé bu baaxa baax alors ci tal dafa am bu dess xana ñu wax ci mag bu am 43 ans bi nga xamantene mo doon sax bu xalé bu am 8 ans ci Grand Yoff mu doon li nga xamantene bi Sénégal ñu koy faral di gis ci pédophilie bi daf fi am doolé daf fi am doolé mu ñu comprendre lan la parce que man dama naan du jugé na may ci Sénégal donc du tout les enfants ñun ñoo leen warona tek ñun ñu leen mag ñoo leen warona protéger ci comprendre nit lepp lo mënuta def sa doom rek yaakaar naa ni waroo koo def doom doom il faut que aussi parents ñu vigilant ci côté boobu noonu foo toog war nga mën a gesto xool ndax sa doom mu ngi sabax dafa am importance voilà mu doon lu doy waar ak tudd déplorable franchement dire ci xale bu am 8 ans Je suis un peu plus de temps. Timis yoy non gis nga xalé boko juré heure tim am âge de 8 ans koku xalé la xamul dara amna heure yo xamanteni bu joté vérifier sa njabot est ce que ñepp ngi sawet bu ku nekk même mak sax ñun dañ ni dal sax même ñun mak à certaines heures yo xamanteni nekko ci kër gi dal lay wo xol par nga né donc parents dañu ak lan mo la té donc parents dañu wara vigilant ci seeni dom di len xol bu baax mais aussi Mais aussi, qui a fait cet acte, moi je trouve que du nekul ap tayef pour man dof la parce que non si xam nga febar du ko dal parce que amna nit ñi Sénégal dañuy faral di négliger yu bari mais nit ñi ñu ngi dox te wërunu c'est vrai donc ñu bari dañu wara xolaat sa amna acte yo xam man pour man nit bu koy def defuko ngir sagom mais defuko ngir tayef mais c'est parce que dafa wërul bo xolé ñu ngi nane heure timis mais timis fofu da lepp leer na xeyna amna lo xam bu ko bëggoon mais ñi ñang ci bi di sax di la ko jox gratuitement donc yow bu démé ah mais c'est ça on légui yow bo démé ba di sa ko xalé pour man koku dafa am lo xamanteni manké na ci yow muy ñaak wër bu ne ci yow dañ la wara fajj yobul hôpital ñu délo war la ci société bi c'est pas parce que nit nga dox solna yeur bu rafet solna lu set que werna non ñu béré nga dox mais voilà mais c'est un acte vraiment à déplorer di ñaan yalla voilà yalla may len xolu muñ parce que lool day am ben cause muy def ci xalé bi tay ji buñ ko suivre bu baax rek mën na yaq avenir mën na yaq aduna donc vraiment sok âge bi mné voilà donc parents nañ gëna jappalé xalé bobu nonu gën ko xolaat ci du point de vue médical mais kiko def tamit ñu jëm ko yob hôpital xol ba xam est-ce que tout va bien dans sa tête et ñu état bi def ci li ci war ñu gëna ñaaxaat sécurité bi ci réew mi parce que réew mi bo xolé jamono ji insécurité bi daf fay bari doole rayenté bi bari na fi doole acte pédophilie bari na fi donc gaay yi nañu gëna vigilant état bi gën ñoo jappalé mais nit ñi nañu yaraat seen bop di def lo xamanteni moy mengo bi yoon est-ce que aussi état bi dañ ko wara jël rek taxañ ko yob ko prison tej ko est-ce que jarul aussi comme niñ ko wax yob ko hôpital d'abord xolaat effectivement buñ koy tégué daan ñu ko tégué daan parce que boko tégué wala ngeen ko baye mu ñëwaat ci société bi tout à fait muy 10 ans muy 20 ans dina ñëwaat ci société bi
effectivement. C'est ça, c'est ce que souvent, si nous avons fait des choses, nous avons fait des choses. Nous avons fait des choses. Nous avons fait stress bi bari na ci rew mi toujours da ngay gis bon dama doy war quoi en tout cas mom serif def na révélation am solo ci ka bobu nga xamni rafa ñu ko ben yon naissou ci magu tolu ci 43 ans surtout ngay sakku xalé bo xamni ci 8 ans c'est 7 waxuma la sa do ma 7 wa lolu mu don lo xamni ñu doy war ñu koy naxamu bu baaxa baax et puis aussi di wax parents aussi ñi vé sen dom su bu def ci job gis sa dom war nga def tout pour disco mais nga tok concentré aussi télé 17 ans sur télé japp sa jambou ligé do sa dom ci lu mu nek lolu fi de responsable de la koy considérer quoi salima dafa melni fa la ñi yem waaw ñu ñew waxtaan ci cadre Sonko bi ak Adissar ah mu don cab lembe deuk bi mu ñu comprendre nan la dal fi dafa jaxassolé sama frère dafa don lu doyal dafa doy war jeuf jeuf ci Salima alors mi nonu ci Salima tay loolu lañu indi won ci ay rubrique mu don lu am solo ci information yo xamni aussi mu na wax ni triste nouvelle là parce que départ de Mbaye Sapar ak ki nga xamni moy Fane Mbaye aussi loolu don na lo xamni dafa nakar deug bi neexul ci xol nax ko xamni dafa bokkon ci société bi di deugal askan elle n'est pas en sécurité, etc. Mais voilà, ce qui est le plus politique, c'est que nous depuis le processus de Fimoussoké, c'est l'art de gérer la cité. L'art de gérer la cité, Covid-19. Comment faire pour sortir de cette crise? Comment relever l'économie sénégalaise? Certains qui ont des informations que Adissar a fait.
actuellement dafa perturbé dafa fébar tu vois man damay ñaar surtout ses parents man duma blâmer aji sa dama nane surtout ses parents parce que sa dom bu démé bay def li nga xamanteni xam nga li muy def du deug du yoon yow ya wara taxaw nga andi wat sa dom ci yoon ci deug bu ñuy ñak nañu ñak ci nek une personne loyale da nga ñak rek ak dignité nga and ak sa dignité wo sa dom cause ko waxtan ak mom ñu andi wat ko mu tok parce que tay neexul man xamna ni fautif la aji sar je sais pas togn na son comme tognu sonko waye lu muy dund dafa metti dama koy nat sama bop ñak dafa metti meun na la def lo li nga bëgg ta def tu comprends mais damay ñaax parents nañ ko jappalé ndax parents comme lu ñuy wax bu suba dañ lay né nan nga yaré won say doom nan nga len yoré won tu comprends donc dañu wara ñew wo sen doom jappalé ko ñu ngi dégg mo ngi en otage mo ngi ci lu nekk japp nañ ko mais amatul liberté ouais liberté elle est on dirait que dafa nekk prisonnier parce que dundatul dundam nit ki bo mënul dem marché mëno dugg ci biir nit ñi mëno to def dara non c'est un prisonnier mais mon prisonnier actuellement donc man damay wo damay ñaax ay parents nañ dem jëli sen doom ñu tek ko tay alal du nonu lañ koy amé c'est vrai tay amna ñu dund ba dé amuñu amna ñu nga xam tane dund nañ judd nañ ci ndol xey am tu comprends donc nit ñi dañu wara am sen dignité ñu wo sen dom ñu waxtaan ak mom tu comprends causer ko ne ko bu féké né li ak li mo am wala li amul mu taxaw wax ko ci kanam askan mi comme niko sonko waxé na taxaw wax ko ci kanam askan mi wax deug ndax koku paré na bu fekkone nit amna wala amul na taxaw mom mo setal bopam jarul na beutube ke daw ak yu kan xamul hein c'est ça voilà mais est-ce que amul ñu aussi frère ni nga xamni dañu nek ci ginaawum ba taxna comme li alima wax ba mu ragal avier mais non li amul li ñu tous ñu go complot politique la won xam nga est-ce que lolu itam aji sar dina oser yekati ton bobu def conférence de presse comme ñu ko défé won waxtaan ak presse bi wo presse bi mais sonko lima nan tumul sonko amul c'est-à-dire lolu li complot politique la est-ce que aji sar lolu itam mën nañ ko xat aji sar bon après xam nga li wax ji moy est-ce que amna wala amul déjà ñu lolu xamuñu ci daan est-ce que li tuuma la est-ce que du tuuma xamuñu amna ñu né nak complot politique la mais bu féké complot politique la kon aji sar elle est pas en sécurité ça c'est sûr parce que lepp lo xamanteni duguna ba ci ba politique lalu ci rek boba parce que déjà amna ben jour dég na mu xawon génn ba nit ñu bari dem songon ko bëggon ko gañ xam bëggon ko door yu démé non donc ça veut dire que actuellement comme li alima wax mënatul jog dem marché mënatul def ba fa exposé wu du coup nit bi nga bo démé ba yow nga ñak sa liberté né ko star né ko ben président wala né ko ben voilà je n'ai pas bien entouré fo tol ya nga laxatu ñëmé wo sax nit ñi dila gis fofu c'est devenu plus dangereux maintenant est-ce que parents mi amnañ ci ñom accès ou pas lool je pense que ñom ñoo wara génn wax ko en toute honnêteté aji sar fal la né neeku fa man franchement c'est un sujet bi nga xamanteni des fois duma bëgg sax di ci sori parce que dañ dafa flou ci suñuy bëtt ñun ñi man personnellement c'est un peu flou té boy wax tamit di nga wax tamit lo xamanteni mom nga maîtriser té li nga xamanteni moy li am parce que parfois aji sar day wax nga né aji sar wax deug sonko wax nga né non sonko lim wax moy deug est-ce que c'est politique est-ce que c'est pas politique en tout cas phénomène la bi nga xamanteni comme ni mako waxé sank nañu délo wat suñu xel ci suñu borom té xamni lepp li nga gis muy nguur muy opposition muy lepp lu mënti doon aduna da fay jeex bu ñu xolé ci suñu mag ñi fi nekkon ñom politika ñom Ousmane Tanox Dieng yalla na yalla souf oyof sen kaw ñom ñep ñu ngi won fi dañu politique bu rafet tay ji bi fi joggé rafet na donc tay image internet dox na dox go xamanteni lepp li nga wax bo lepp lo xamanteni def nga ko amana bo fi joggé ah dina xawa ñaaw tour te nit ñi peut-être li ñi mëna sédé ci yow du rafet donc aji sar ak sonko pouvoir opposition ne ñep délo ci wat sen xel te xamni Sénégal ñun ñoko mom comme ni mako waxé sank voilà mu doon lu am solo kaddu yu am solo parce que adna dara yagu fi waxuma la nit sax fi dund 100 ans parce que lolu jexena fu nek ni alors mu doon lo xam itam war nañu mëna delo ci suñu xel ci suñu borom te xamni adna dara yagu fi politique dara jaru ko fi te ñu fi nek yépp amul kenn ko xamni mamam yaangi tol ci 20 ans wala 15 ans ñoom ñep ay 40 jëm ko 50 ans ku ci gëna ndaw 40 sa 40 ans tegna alors nañ ci baye xel bu baaxa baax est-ce que li ngay rayante nonu wala ngay xex nonu du ko fekke est-ce que suba du ko fekke lolu itam nañ ci baye xel bu baax te xam yalla moy ki joxe nguur te bo jexale da ngay dem dal di jox sa morom mu rafet alors mu don ay cadeau yu am solo sama frère mi Serif gemi ko mu don révélation bo xamni itam alima dama koy rafet bu baaxa baax waye tay comme alima yang koy wax sa bir wax tay aji sar ñu neena ñakatu en sécurité légi aji sar actuellement fumu nek
ak ñan ñoko yor man lolu moy sama problème en fait fu mu nek ak ñan ñoko yor ak Adissa ci nu mu nek c'est à dire da ngay gis ki wax jëme ni ki wax jëme fétéles lan nga wara mëna ci sa xalaat ak ci ji gis bu baat Adissa fam la wara mëna nek actuellement man da li ma yaakar moy lén rek moy ñi koy diktal lu muy wax ba tay ñom ñoko teyé ñi nga xamantene ñom ño orchestrer li yépp dama nan ci loxo ñoo ñu la nek ndax ñi ko ngembo fi ngay xamné dañoo am doole moy xalé bu jigen bi kenn mënu ko tek bet kenn mënu ko gis laqatu na laqatu bi nga xamantene man tay man ma ngi koy gis ci photo mais mënu ma dox ba dala ki moy Adissa man tay bi Adissa bi ki da am ki dem fu wara dem dim nek parce que ay photo dañ koy lam lamé ki boné photo bi la suba suba ñu won la benen photo man da xawuma Adissa du dul ci photo mais lenn moy problème bi ñi ko yor am nañ doole nañu bayyi doomu jambu ji amna droit dundu dundam buñ ko bu doon sen dom duñ ko pa def ñom ñepp ku ci nek amna dom kon les parents de Adissa dañu wara yewu nañu yewu ñu xamni ñom sen dom lañu teyé ñoñu ñongi yor dom muy avocat muy ñi ko garder muy ñi ko duggal ci li ñom ñepp ñongi seni dom lutax jëluñu sen dom ñu ñu proposer len mu def lo ñu def lo donc ñom ño wara jog ñi dem jappalé sen dom parents lolou moy sa walu c'est vrai alors tammi mi ngi xoj frère danaka kaddu ñu meen yëkëti ci Adji Sarr doon mu doon lo xamni am am solo la Adji Sarr aussi war nañ ko mëna jappalé bo dañ ko exposer mu doon lu doy war xamna ni semaine prochaine dinañ gëna ñëw aussi ci côté xam nga ni ngi wajjal élection locale yi surtout ça aussi élection et donc internet yi xar lañ bu baax ba ci semaine prochaine weekend prochaine dinañ ci ñëw bu baax local yi ak ni muy déroulé actuellement ak li si nga xamni mom lañu wara fessel ci ñuy présenter wu ci gox goxat bi alors frère dafa am lo xamni aussi dañu dama bëgg ñu def ci prix du corps prix du cœur moy le cadre bu gandé dañu président groupe des médias voilà mu doon affaire bo xam ci digënté wax groupe du Sénégal ñi nan da war fay impôt waru fay impôt 1,5 milliard nan mu doon lo xamni aussi c'est très compliqué actuellement alors sen compte yi ñu bloqué surtout sen compte banque ñu banqué ñu fay liggéey kan fayekul effectivement c'est vrai alors lool tamit gis nañ ko déjà ñu ngi massaw Bougane Gueye Dany PDG donc wax deug yalla parce que ñun ci presse lañuy liggéey donc loolu bu dalé ci kaw presse danaka ci ñun ñu ñëpp la dal donc dañ koy massaw bu baaxa baax mais man lima ci jangat moy tay ji ni il faut qu'on fasse la différence entre Bougane Gueye Dany homme politique président gëm sa bop ak Bougane Gueye Dany président des médias parce que bu nekké président des médias nek na ko xamanteni njabote na ay nit té ñoñu amna ay famille yo xamanteni ñol di dundal té ku ne xamna ni instant bi fi crise bi tollu ñu bari société bari dañu tej donc Bougane bu défé acte bobu non tabax lu bari jël ay employé di len fay par wèr bu ñëwé bay bloquer ay compte je pense que mën nañ xolaat système bi nan lañ koy défé fayna impôt fayul impôt ñom joxé nañ seen justification nguur di aussi mën ci mais jusqu'à au-delà dem bay bloquer ay compte wala di saisir ay matériel pour man fofu dina xawu nuru ben acharnement sama point de vue la joxé xawna nuru ben acharnement mais lu ci mënti am président Bougane Gueye Dany mom vraiment ñu ngi koy encourager mu ngi dund lu metti wax deug yalla jamono ji mais ñu ngi koy encourager bu baaxa baax diko ñaanal ci li mu ne mu genn ci té nguur di aussi ñu gëna xolaat seen façon de faire parce que tay ji bu féké da nga amal ay deuk ño xamanteni dañu melni Bougane wala ñu melni Youssou Ndour wala ñu melni El Hadj Diaye di ay PDG yo xam dañu jël tabax lu mag jël ay nit di leen ci employé yo ñu wañil la sa taux de chômage de France que lolu c'est à féliciter amna neneen lo xamanteni mom nga wara doxale ak ñom quitte à ce que nga jox leen ay mise en demeure avertir leen et cetera ex parce que femme ay procédure yo xamanteni boy tej nit wala ngay am noko def am yoon bi nga wara jaar donc buñ ko defé nonu dal je pense que dina gëna mëna rafet té ñun ci lañuy gëna mëna and inshallah mu doon kaddu yi am solo assistantiment ci cadre bu gam bi nga nañu bayyi jambour mu liggéeyam ndax amna ay père de famille yi muy fay ñuy dundal seeni njabot man kay massaw bu baaxa baax voilà mu doon ay cadeau yu am solo parce que tay mom Bougane Gueye Dany dañuy and ak mom bok ak mom nakar bi nga xamni dal na len ci compte yi nga xamni bloqué nañ ko compte groupe des médias mu doon lo xamni itam comme niko anima waxe nguur bi nañ ci xolaat bu baaxa ba seen taxaway Bougane Gueye Dany chaque fois da ko yag wax la tali di exi nguur bu Sénégal bo andul ak ñom dañuy rek sandi parce que wax na ci comme joni ak yeneen ak yeneen buñ ci delu ci wat waye itam liñ ci mëna wax moy nañ ko comme mom indina ay justifié na fayna fayu
yalla xamna mom xamna état du Sénégal xamna wa nañ ko niñ koy doxale parce que itam ko employé plus tol ci 1000 emplois lolu itam tay biñu tudé Sen TV ñoo ñep dañuy délawat ci chômage état du Sénégal ban taxaway lañ ci wara am ñi ngi joy chômage ñi ngi joy ndaw ñi nga xamni ñi ngi dugg ci gal yi di mbeuk di dem fi nga xamni moy bitum rew tambi xoj nañu tambi jeex na lan moy nek sa dernier mot ci émission bi. Voilà, muy nonou contane ci dalal bi ngeen ma dalal déjà di len wax ni désormais ma ak ñom ñoy and ci émission bi les buzz de la semaine muy les actualités phares yi nga xamanteni mo marqué semaine bi ñu dal ci waxtaan comme niñ ko défé après ñu def suñu thème du jour hein gaay abonnez-vous au maximum bay len sen commentaire lepp li nga xamanteni neex na len ngeen wax ñuko len ci neexul ngeen dal ñukay wax ñu gëna améliorer waat gëna dem ci kanam Chérif Diamé sen doom sen xarit mo fi nekkon Jolof Info di len ñaanal semaine jamm ba benen yoon alima. Je suis très heureux de internet de Jolof Info. Comme nous avons fait chaque semaine, nous avons dit que nous avons fait des choses. Nous avons fait des choses. Nous avons fait des commentaires. Nous avons fait des choses. Nous avons fait des plateaux. Nous avons remercié les gens. Nous avons fait des week-end prochain avec mes deux frères de cœur. Voilà. Merci beaucoup, Sista Alima. Merci, Chérif. Encore une fois, comme nous l'avons dit, nous avons internet qui suivre qui Jolof Info. Nous sommes contents de vous. Également, je suis mon frère, Chérif, Chérif Diallo, hein, from Kolda, Manglejia. Nous sommes contents de vous. C'est simple. Alors, Manglejia, nous sommes samedi prochain, qui est le numéro, les buzz de la semaine, Sista Alima, la